man ku ma woo ci baay ma wisi la Allah ya Allah Barameen TV yéen yéen a wóolu baay Allah ya Allah ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. Encore une fois, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. maa ngi sant mbooloo mi di ci jiital Seydi Moubarak vraiment yàlla def na ki ñu boole tax na bala mu wax sax man yëg naa ko suma xol parce que Seyda Zahra Mahi Niass moo ñu boole te du caage ni doomu Cheikh Mahi la rek ma sopp ko mais dafa fekk na ma fekkee waxtaanam mu doon jigéen ma invité ko suma kër mu waxtaan ma foogoon ni waxtaanu jigéen ñi rek lay wax mais mu xuus ci ba nga xam ne man yëg naa ci suma xol ba suma rangoñ sax tuuru kon kooku nitu yàlla même bu dee jeune tamit nitu yàlla la parce que ku mën a wax ba keneen man ci dégg ba xolam yëngu ci du ñëpp la ko yàlla may bi mu ñëwee suma kër moom tamit Moubarak mu mel ne lu mu wax rek walla lu ma wax rek moom tam daf koy yëg daf may daldi woon ci saase ci la may wax moom lu mu ci def man tam lu ma wax rek presque lu mu wax rek ma man ko woon dara ci man lu nga xam ni ca la muy wax ma ci laa nekk kon maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla di nga xam ni commencé na ko yàlla àggale ci jàmm Souleymane moom macha allah xam nga nitu yàlla yi la àndal foofu mais tam nitu yàlla xam ku ànd ak boo yàgg ànd ak nit te dëgg nga bëgg nit boobu da ngay mujj mel comme moom foog naa ci Cheikh Mahi Cissé laa ko xame mais li may wax rek comme li may wax taalibe sëriñ kii Cheikh Ibrahima Sall dafa mel ne tu ma gisee taalibe Cheikh Ibrahima Sall yi damay foog ne ay Cheikh Ibrahima Sall lañ parce que dañuy yaru dañuy baax dañuy ubbeeku the same thing ak Cheikh Mahi Imam Hassan Cheikh Baba Lamine xaw ma ndax ñun xam nañ ñun li ñu am potentiel bu ñu am possibilité yu ñu am waxuma sax ci wàllu àdduna mais ci wàllu spirituellement ñun dañu war a wax ne rek we have everything mais suñ dee waxtaan ci peut-être retour d'expérience suñu xoolee salle bi xam naa su ma doon laajte fii ñu am 50 ans est-ce que am na fii ñu am 50 ans bari na fi ci ñi may gis nii déedéet yow am nga ko kon benn nga fay doon walla ñaar waaw su ma ñëwee ba 40 ans peut-être sax moi je peux dire que la moyenne d'âge je pourrais sans pour autant me tromper et dire que à 80% fii amuleen 40 ans à 80% ñi mooy c'est-à-dire que toute la salle ñi fi nekk su ma jëlee 80% yi amuñu 40 ans je peux l'assurer et donc loolu rek li sëriñ bi doon wax sànq yàlla li mu am lu gën a baax ñun moom lañ am mooy boo demee ci alquran lu mu la wax laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim dan la alquran wax mooy yàlla bind na doomu aadama ci gën ji rafetaay gën daay màgg taxawaay kon mais ñun capital humain boobu moom la ñu am ñun c'est l'Afrique soo dee xool ci àdduna bi lii mënoo ko am feneen ci àdduna bi
mënoo ko am Amsterdam pour ñi nga xam ni dem nañ Europe wala ñi dem Amérique nga woote benn daje bu nga xam ni c'est ouvert à tout le monde nga ñëw ak 80%, vous n'avez pas de gens qui ont plus de 40 ans. Major ba demee Amsterdam ay màggat ngay gis foofu nga ñëw Amérique the same thing, you know. Mais ñun yàlla pour Afrique pour Sénégal yàlla daf ñu jox potentiel boobu te loolu bu la ko yàlla joxee rek mooy tu as tout ce qui est nécessaire. Mais yamut foofu ñun Afrique dama wax ni su fekkee ne àjjana dañ koy wër buñ ko wërut ci beneen àdduna bu war a am feneen damay wax ni àjjana boobu fii la nekk ci Afrique parce que yàlla daf ñu jox suuf bi gën a naat ci àdduna ñun la ko yàlla jox ndox bi gën a baax ci àdduna ñun la ko yàlla jox ñun li ñu am ci ndox guerre yi ngay gis nii muy am yépp benn ci la na guerru ndox la pour nan la ñuy fexe ba moom ndox mi ñu am bu weesoo ndox bu weesoo suuf su gën a barkeel ci àdduna ñun la ko yàlla jox ñun am nañ uranium ñun ñoo taal Paris yépp without us mooy budul ñun Afrique Paris kon tey du tàkk parce que majorité de electricity of Paris dafay jóge ci central nucléaire yi et central nucléaire yi dañ ko powered by uranium Niger moo taal Paris te Niger bi nga xam ni moo tax Paris yépp di tàkk di rafet dañuy luye courant Nigeria kon ñun suñ suuf muy diamant muy or muy magnésium muy cuivre su fekkee ne ñun àdduna bi am na courant buy daw ci fil Guinée daf ci bokk Guinée bii nekk fii nii suñu wet ñu ñàkkal ko solo lool c'est l'un des premiers producteurs de cuivre au monde mais soo wàccoon Conakry wàcc naa Conakry ba bi ngay dem downtown bi di nga jël 2 hours 3 hours pour àgg foofu parce que tali yu baax amut fa te pourtant ils ont la capacité de pouvoir donner de l'électricité pas seulement à la Guinée mais de toute l'Afrique avec seen ndox ak seen ndox bu am doole bu ñu am foofu ak seen cuivre bi nga xam ni ñoo tax àdduna bi di am ay fil courant di am aluminium n'est-ce pas yàlla jox ñu diamant jox ñu or te Sénégal bu leen xeeb Sénégal ce n'est plus un Sénégal des Sénégalais et vous ne pouvez plus dire que le Sénégal vous appartient vous seul. Ça vous appartient, c'est vrai. Yéen a ko moom dëgg la te war ngeen fexe ba ngeen moom at least à 80%. parce que su ngeen góorgóorlu da ngeen koy moom as tuut mais da ngeen di nekk des serviteurs d'autres personnes. Parce que Sénégal actuellement États-Unis soxla na ko Europe soxla na ko Russiens yi soxla nañ ko Chinois yi soxla nañ ko Japonais yi soxla nañ ko parce que c'est un très grand potentiel ngeen bëgg ko ngeen bañ ko dafay dem ci kanam li may dégg ñuy wax Sénégal du dem Sénégal du dem par force soit yéen ngeen yóbbu ko wala ñeneen ñoo yóbbu ko loolu rek moo fi am soit ngeen nekk ceux qui seront servis ou soit vous serez ceux qui vont servir les autres parce que yàlla moo leen jox dimbale leen mu jox leen ressource bu àdduna bi soxla guerre bi amoon Syrie lan moo ko waral c'est du gaz du leneen li tax États-Unis ñëw ne dama fi am wàll Russiens yi ne ko déedéet doo fi am wàll ñu xeex ba ñu yàq Syrie yëpp ba mu jeex pipeline bu waroon dugg Europe rek la jaare Syrie ñu ne fii lay jaar ñu ne ko déedéet du fi jaar parce que gaz bu duggee Europe bu jógewul Russia dafay ñàkk doole bi mu am ci biir Europe parce que bërki dem rek Allemagne mi ngi jël décision pour delluwaat ci këriñ nga mu daan bi environnementaliste yi xeex
ba ni këriñ bi daal dootu def sunu électricité parce que pourquoi Russia dafa naj tuuti gazam su ngeen xamee tuuti géopolitique di ngeen xam ni premier ministre allemand du tukki lu bëri mooy chancellor bi du day tukki lu bëri ci Afrique surtout mais ñëw na Sénégal parce que Sénégal dafa commencé war a nekk place bu am solo ci àdduna bi yàggul dara passé gut ci Sénat bi y a une loi bu bees au niveau du Congrès américain bu ñu tuddee HR 7311 HR 7311 pour lan la moo États-Unis dafa jóg mu taxaw mu wax ne te passé nañ ko Congrès ba pare Sénat la jëm su passé Sénat président bi da koy signé ñu ne ministre d'État des affaires étrangères ak loi bi lu mu wax mooy benn nit bu mu mën a doon wala gouvernement bu mu mën a doon wala benn organisation bu mu mën a doon bi nga xam ni dafay ci fexe ba Russia ñi gën a am influence am bu dul ñun américain yi Afrique ñun na nga xam ne ñun en tant que Amérique dañ dal sa kaw mooy Afrique dafa nekk de survie pour la survie du monde Afrique la àdduna bi yaakaar pour ñu dem ci kanam mais waxaguma ba tey ci entrepreneurship parce que lu ma bëgg wax dafa am solo pour yéen dafa am aussi solo pour ñun parce que maa ngi gis ne ñun tuuti rek ñu nar ko yàq suñ góorgóorlu tuuti rek dañuy yàq yoon biñ ko war a amee je vous dis une chose ñaari continent dafa am ci ñaari continent ñi gën a pauvre ci àdduna bi ci ñaari continent yooyu lañ dëkk benn bi Afrique la xam ngeen ko ci wàllu waxuma pauvreté parce que ñun nous ne sommes pas pauvres nous sommes les plus riches du monde mais en matière ni tubaab décider lan mooy richesse ak lan mooy pauvreté dañu fexe ba nga xam ni pourtant sunu or bi mooy garanti moo doon garanti xaalis mais léegi non dañu wax ni dollar bi mën naa imprimer lu ma soxla rek ñu imprimer kon soo amul devise boobu muy dollar wala amoo devise boobu muy euro yow amoo alal et pourtant ñoom pour ñu mën a seen xaalis boobu dëgër sax suñu or beeg suñu diamant beeg suñu uranium bi la ñuy dëgërale seen loolu mais soo jëlee Afrique ci loolu ñu ne Afrique ci ñi gën a pauvre la bokk beneen bi mooy Amérique latine ci ñi gën a pauvre la bokk lan moo tax mooy toujours dañu am ay mbir ci sunu suuf ñu fexe ba jaxase ñu ñuy xuloo ki xeex te masta taxawal tubaab bi pour mu exploiter li ñu yor Guinée exploitation du cuivre ça n'a jamais masta taxaw uranium bi ñuy jëlee Niger masta taxaw diamond bi ñuy jëlee Afrique du Sud masta taxaw 3 producteurs mondiaux yi nga xam ne ñooy tax chocolat am ci àdduna bi muy Côte d'Ivoire di Ghana di Cameroun seen production cacao masta taxaw te pourtant masuma dégg chocolat bu Ghana wala chocolat Côte d'Ivoire damay dégg rek soo demee Belgique jëndal ma chocolat Belgique masta bay cacao right Japon masta bay cacao but you know di nga dégg chocolat Suisse chocolat Belgique chocolat fu nekk ba mu des chocolat Afrique but pourtant without us there's no chocolate in the world soo jëmee sax ba ci fleur bu dul Kenya fleur warta am ci àdduna parce que liñ ciy bay bariwul réew mu ko bay boo jëmee ci jën dem nañ ba léegi ñun Sénégal Union européenne dafa ñëw mu def benn affaire benn itte mu ne itte bi maa ko defal seen nappkat yi ban itte la ñu ne dañ leen di jàngal nan la ñuy yaree jën dañ la may benn don ñu jox la 1 milliard pour nga jox ko sa pêcheurs yi pour ñu jàngal la nan la ñuy yaree jën waaw en ce moment bu ñu lay jàngal ni ñuy yaree jën ñoom ñu ngi jël jën yi la yàlla jox mooy yàlla moo la jox jën yoo xam ni fenn ci àdduna bi amuñu ko ñëpp ci yow la ñuy nappee jën ñoom ñun la bàyyis jën yooyu amul solo bàyyi ñu ko
ñun ñu jàngal la ci benn cadre rek ngay yar jën hay you know mooy nga bàyyi li la yàlla jox topp ci li la nit jox. lu ma bëgg wax ci loolu yëpp mooy ñun dañuy fexe ba ñun ñëpp ñu nekk en conflit di xuloo di xeex ñoom ñu jël suñu njariñ. Mais j'aurais pu aimer que nous, en tant que des Sénégalais, en tant que des Africains, qu'on puisse apprendre le modèle japonais, qu'on puisse apprendre le modèle coréen, qu'on puisse apprendre le modèle singapourien. Nous savons que nous avons des ressources humaines rek am, mais ils ont su s'orienter ci xam-xam njëkk. Mooy bala nga def dara jàngal amal xam-xam. Éduquez-vous, l'éducation. Souvent j'entends dire la parole de Sankara, malgré que je suis sankariste, mais je n'y crois pas. Moi j'entends dire la lutte libère, mais moi je vous dirais que l'éducation libère. Parce que yàlla bu muy yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul ne ko demal xeex dafa wax ni iqra demal jàng xamal. Et ñun su sëriñ di Baay Ñas lu mu ñu wax mooy alxilmu imam mooy jàng mooy liid du xeex te soo xoolee àdduna bi yëpp ñi fi am jël diine islam yëpp jëlewuñ ko ci xeex ba demee Indonésie c'est le pays le plus musulman au monde. Ils n'ont pas eu cet islam-là à cause des batailles ci xam-xam. Cheikh Mahi barki dem bu mu demee South Africa xeexut pour joxe diine mais daje bu mu am rek joxe na 20 30 40 50 imam Hassan ci benn jamono joxe na diine islam ci 4000 personnes yu teew. So maa ngi wax ne kon jeunesse bu nga xam ni yaa ngi bëgg a entreprendre, the first thing that you need to do mooy am xam-xam, mooy jàngal encore jàngal. Beneen itte bi mooy necessity. Comme li anglais di wax, the necessity is the mother of invention. Mooy soxla dafay tax nga mën a créatif. Te soxla ni nga koy amee ci problème rek nga mën a am pour am ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekkee ne dañuy jël ne mooy suñu mais toute sa vie jafe-jafe rek la ko yàlla teg. Mais c'est pourquoi il est le plus aimé, le plus connu du monde. Dafa juddu avant juddu yàlla rey baayam yàlla jël yaayam bu mu juddoo ba pare yàlla jël maamam jël nijaayam soxnaam bi mu gën a bëgg Xadija yàlla jël ko rey njabootam benn par benn moom avant muy dee sax benn njabootam la fi bàyyi muy Fatima mu dem xare ñu gañe ko comme ni muy gañee léeg-léeg moom tam ñu gañe ko léeg-léeg du am dépense te mooy prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te su ñaane yàlla war ko jox léeg-léeg sax mu soxla communication from Allah subhanahu wa taala yàlla téye communication bi lan la alquran wax mu ne ko wadduha. Loolu rek saar boobu ñaari saar yi xëy na ma ñu waxtaan ci nekkuma un imam souvent dinaa ko wax rek mais parce que islam man mooy suma référence et sallallahu alayhi wa sallam tamit comme nekkee référence suma sëriñ mooy suma référence. Mais lan la alquran wax ci ñaari saar yi gannaaw bu ma leen waxee ne nañ jàng que l'éducation libère gannaaw bu ma leen waxee ne experience is the best teacher gannaaw bu ma leen waxee ne necessity is the mother of invention dama leen wax ni tamit ngeen référé wu ci alquran pour mu jàngal leen dara. benn référence bi mooy benn saar bu gàtt la mooy alquran dafa wax ni wal xasri mu ne time I swear by time maa ngi giñ ci waxtu innal insana naka doomu aadama la fi xussin ku perte la wala mais wante mu ne illa lazina amanu ba mu des gaa yi gëm sans pour autant nga gëm li nga nekk sans pour autant nga gëm yàlla mais gëm sa bopp tamit. If you don't believe it, you're not gonna make it. You have to believe. Da nga war a gëm li nga nekk da nga war a gëm ci li nga soobu
parce que même prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi fekkee ne lu ma wax jëm naa ci nga rectifier ma même prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dane ko amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. You have to believe. Da nga war a gëm nga lii ma la yónni ne yow yonant nga wal mu'minuna ñoom ñëpp ñuy gëm yàlla kullun ñoom ñëpp amana ñu gëm billahi ci yàlla wa malaikatihi wa kutubihi ñu gëm téere wa rusuli ñu gëm téere yi laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli duñ def benn distinction ak prophètes yi parce que comprendre nañ waxaalu dañuy wax samina dégg nañ waa tax naa ñu topp. C'est-à-dire que lorsque am ngeen révélation temps bu leen mbokk yu baax yi jàngale dara li ngeen di njëkk def rek mooy topp. kon boo ñëwee ci alquran mu ne wal hasri innal insana la fi xus yéen ñëpp perte ngeen illa lazina amanu ba mu des gaa yi gëm mais doo gëm rek yàpp ci gëm rek is good gëm baax na mais suma yaay dafa wax ne suma yaay moom ko doon wax temps bu mu amee jafe-jafe bu mu nekk xaleel bu mu ko amee jafe-jafe bu mu ñëwee mu ne ma lu jot yomb beneen affaire bu mu wax ma ne ma diggante sol mbubb bu bees ak sumi mbubb bu màggat yaram neen xaj na foofu right yaramu neen mooy jafe-jafe bi bala nga sol sa beneen mbubb bu bees bi il faut nga sumi bu màggat bi right neen foofu temps yaram neen il moo foofu mu xaj foofu kon ila ladina amanu wa amilu salihati da ngay jëf kon jëm ci sa gëm-gëm boobu da ngay jëf jëme ci da ngay fexe yow li nga gëm li nga bëgg gis nga li nga bëgg entreprendre nekkul dara lu dul def li nga bëgg bul def leneen li nga bëggut gis nga soo defee li nga bëgg rek xamal ni temps bi nga koy def ay milliards nit ñi ngi bëgg comme yow li nga bëgg parce que nit yàlla dafa fexe ba nga xam ni yow you are a network comme li anglais di wax a network is the net worth mooy soo nekkee réseau rek yéen réseau ngeen lépp loo soxla ci sa bopp xamal ni ay millions nit comme yow ñi ngi ko soxla soo leen ko gënee gëm soo leen ci gënee jëf soo ci gënee def itte adduna bi yëpp ñoo la ciy fekk si et là tu aurais réussi parce que tu as you act on it jëf nga jëme ci kon moo tax wa amilu saalihaati mais yamut fa sa jëf boobu watawaasaw bil xaqi la war a doon da nga ko war a def ci dëgg da nga ko war a def ci justice da nga ko war a def ci intégrité da nga ko war a def ci ethics parce que gis nga soo bañee mu yàqu rek da nga koy teg ci dëgg parce que dëgg moom il va survivre vérité dafay nekk ci kaw fen ila yawmi din moo tax alquran man suma référence toujours dafa wax yonent bi après ayatul kursi lu ci tegu mu ne may fàtte aaya boobu ayatul kursi bu par laa ikraa fi din qad tabayyana rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taaghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwatil wuthqa. Don't force nobody into religion parce que dëgg taxaw na ci kaw fen lu baax mooy taxaw ci kaw lu bon ilaa yawmi diin mais nag pour yàlla feeñal loolu lu baax loolu il faut nga am expérience il faut mu jël time parce que yàlla daf la bëgg a tabax dafa bëgg tabax pour yow nga dund ba faw mais xam nga lu tax may waxu diine vous savez pourquoi j'en parle parce que loolu rek mooy soo bëggee entreprendre te tegoo ko ci diine te tegoo ko ci dëgg booy dee mu jeex booy dee rek mu jeex am na fi président yu fi amoon xam nga seen doom Abdou Diouf xam nga doomam soo ko gisee di nga ko xam mais doomu Cheikh al Islam wala direct Cheikh al Islam foo ko gis di nga ko xam dëgg la wala dëgg doomu Serigne Touba foo ko gis di nga ko xam ils l'ont entrepris mais ils l'ont entrepris dans la vérité et dans la justice. Serigne Touba n'a fait qu'entreprendre, Cheikh al-Islam n'a fait qu'entreprendre, mais ils l'ont entrepris dans la dignité religieuse
kii bi ki nga xam ne mooy yor suma wàllu account ci suma xaalis ak yooyu ki nga xam ne mooy sunu manager sunu compte yi moom béninois la mais dafa wax ne suma soxna soo bàyyi Ousseynou dina jël sunu xaalis sa xaalis bi yëpp mu dugal ko ci bitcoins temps boobu ma gëm bitcoins man leen hey it's gonna be something ma wax sénégalais yi àdduna bi man leen this gonna be something temps boobu tamit bitcoins $1 $2 $25 mujj gi mu daanu nekkaat $2 esin mu ne look my friend from Benin name is Izin mais mujj na bitcoins boobu benn $60,000 la jar benn la nga daan jëndee 500 francs dafa mujj nekk 30 millions de francs benn boo ci jënd foofu la àdduna toll ñun ñu topp ci rek lépp lu tubaab bi def rek ñu topp ànd ak moom mu créé bitcoins mu créé litecoins mu créé ethereum mu créé mais pourquoi pas maintenant ñu créé suñu yëfu bopp bi ma xoolee nekk ci Facebook nekk investisseur ba ci yàgg dama ne gars yi comme ñoom ñi ngi waxtaane suñuy mbir comme ñoom ñun léegi nous sommes 800 millions d'habitants d'Africains yu nekk ci biir Facebook je pense qu'il est nécessaire maintenant de créer notre propre réseau parce que li ngeen xamut mooy données is the most important most important thing now investment booy am parce que léegi soo demee ci Facebook waxuma la joxe nga sa bopp léegi ne tey rek soxna bi su ma ko romboon te xaw ma ne ko salaamaaleykum peut-être mun ma waaleykum salaam noo tudd mu ne waaw xam naa teb mu ne ma yow kii lu muy laaja suma sur su ma ko laaja numéro am tamit teb mu ne mais da ngay dem Facebook da ngay joxe sa tur sa sant sa tur bàjjan sa tur tanta sa tur xarit sa tur yaay sa tur xarit you know all that network mais loolu rek doyut dañuy jël say bët parce que artificial intelligence artificielle ci réseau yi léegi am na mooy da ngay def sa tooxi doona dem États-Unis ñu jàpp la parce que dem nañ ci sa réseau ba xam li nga def yëpp sa bët yooyu ñu jàpp sa fingerprint yooyu ñu jël ci airport yi all of those things yëpp léegi Facebook dafa mujj nekk a $1 trillion company xam nga $1 trillion mooy milliards de dollars ñetti compagnie léegi mën nañu am budget Amérique soo jëlee Google is over $2 trillion nga jël Apple about $2 trillion nga jël Facebook $1 trillion nga yokk ci Amazon mu nekk plus de la budget Amérique ñun en tout cas sur One Africa lan lañ décidé mooy on a pensé que c'est le moment et que it is high time c'est le moment que ñun ñu jël ite ne suñ nit yi nekkoon ci Facebook nañ leen defal lu xaw a niroog Facebook ñu jaxasoo foofu mais ñu yokk ci tamit ñu def ci comme souvent l'Africain pense que glace tubaab bee gën a sedd ñun ñu gën a wut ay frigidaire pour mu gën a sedd ci suñ bos mooy ñu yokk ci documentation ñu yokk ci autographie maam yi ak mag ñi pour mu xaw a gën a sedd beneen affaire bi mooy gis nañu ne Alibaba c'est une société chinoise n'est-ce pas day jaay lépp loo xalaat mais la muy jaay yëpp Chine la jóge wala c'est des Chinois ñoo ko defar wala kon lépp loo fa jënd xaalis ba Chine lay fanaan lépp loo fa jënd rek yaa ngi dimbale économie chinoise yaa ngi yëkkati industrie chinoise yaa ngi yëkkati xeetu chinois mais yëkkati woo sa bopp Amazon c'est une société américaine lépp loo fa jënd xaalis ba Amérique lay fanaan mais ñaari société yooyu Alibaba ci Black Friday jaay na $35 billion benn fan jaay na presque le budget du Sénégal nga jël Amazon jaay na over $25 billion ci Black Friday c'est pourquoi ñun tamit lépp lu ñu def am na ci loo xam ne ñoo leen ci jiitu am na loo xam ne ñoo ñu ci jiitu c'est pourquoi on a créé One Africa Marketplace pour permettre que ñun tamit ñu man am suñuy mbir muy uude bi léegi ñu ngi commencé jaay dàllu ngaay
saagu ngaay saagu Thiès wala whatever mooy boo dee créateur africain on vous invite vraiment te xam naa peut-être avec Moubarak incha allah bu ko yàlla dogalee xëy na octobre novembre xëy na ñu mën a def fii benn forum wala benn nan la wax marketplace pour képp ko am looy jaay te li ngay jaay nga fexe mu jóge suñu réew yi parce que tamit dafa jot am nañ lu ñu mën a defar am na lu ñu xel am nañ xalaat am nañu mbir man dama sawar ci ne dafa jot léegi xam nga waxuma bu leen dem Jumuya de mais boo xoolee Jumuya lu muy jaay yëpp ci benn réew la jóge il est temps ñu jaay sunu café Touba ñu jaay sunu dàllu ngaay ñu jaay sunu yëre yu rafet yi ñu am ñu commencé fexe yéen tam jeunesse bi jeunesse bi ngeen xalaat ne dafa jot xam nga ñu bàyyi fëgg jaay tubaab bi bu ko état bi mënta baare tamit ñu fexe bàyyi leen ko ñoom parce que yëre boo xam ni ku am feebaru der yooyu seen dañu am feebar yu bëree bëri ñu sol seen yëre yi ñeenti weer daf koy bal yónnee ñu ko suñ doom yi yor ko suñ sol ko yaa ngi sol jiinu tubaab yaa ngi sol mbaxane tubaab yaa ngi sol dàlli tubaab yaa ngi lekk tubaab yaa ngi wax tubaab ba pare di wax France dégage fan lay dégage mi ngi ci sa yaram yow yaay moom yow su dégagé nekkatoo di soo demee ba nekk tubaab yow li ngay lekk moom la li ngay wax moom la li ngay sol moom la li ngay xalaat moom la li ngay seetaan moom la ba pare nga ne ko France dégage du dégagé de mi ngi ak yow parce que foo taxaw rek mi ngi ak yow ñun Baye Niass jàngaluñu loolu waaw ñun Baye Niass dafa wax ne l'Afrique aux Africains kon encore une fois maa ngi leen invité pour ma jeexal foofu encore une fois maa ngi leen invité ngeen delluwaat ci seen bopp ngeen gëmaat seen bopp ngeen am yaakaar ci seen bopp ki yàlla moom wax dëgg yàlla bu ñu wax man dama wax sama soxna wax dëgg yàlla man dama rus yàlla parce que dama ko rus bu baax sax dama am kersa ci yàlla bu baax parce que dama gëm ni yàlla deseluñ dara yàlla su la joxee lu baax yépp li baax yépp muy suuf muy même bàyyi ma bu rafet gaynde bu am doole éléphant bu am doole girafe bu rafet zèbre bu rafet crocodile lépp ci garab bi gën a rafet yow la ko yàlla jox jox la ndox jox la lépp loo soxla ba pare jox la Baye Niass boole ci jox la Serigne Touba boole ci jox la El Hadji Malick boole ci vous devez être les ambassadeurs de Dieu dans ce monde sénégalais yéen a war a nekk ambassadeur yàlla ci diineem ba yéen a war a nekk ambassadeur yàlla ci jikkoom yéen a war a nekk ambassadeur yàlla ci entrepreneurship parce que everything bu nga xam ni yàlla soxla na ko pour jox ko nit jox na la ko Amérique boobu yéen ñëpp bëgg a dem soo laajee Souleymane dara nekkatut fa Amérique mi ngi ci 30 trillion dollars ci bor 30 000 milliards dollars lañ yore ci bor ñun àggaguñu bor foofu da ngeen wax ni Sénégal leb nañ lépp mais Sénégal tollagut fii sax ci lebuñu dara yaa ngi dégg soo demee Europe ay réew yi ci am mën naa la tànnal réew yi ci am muy Scandinavian countries ak Allemagne ak peut-être Angleterre mais France bi ngeen xalaat ne mooy seen colonisateur dooley militaire rek la am te dooley militaire boobu ci ñun rek la xaj mais boo xoolee ni France 300 têtes nucléaires la am nga xool Russie mu am 6000 têtes nucléaires xam nga kon Russie du moroomu France Amérique du moroomu France yaa ngi dégg kon tubaab yi ngeen di xool sax ci kaw ñoom nekkuñu foofu encore une fois vous avez le potentiel je peux mën naa toog fii di wax ak yéen ba suba mais comme ñun ñëpp dañ fi nekk encore une fois ma ngi leen fàttali gelluwaat leen ngeen gëm seen bopp ku ci nekk na def loo xam ni ci xolam bu yeewoo suba moom la bëgg di def bu dee jaay café na ko def bu dee jaay ndox na ko def su fekkee ne il se sent bien même tàllal mbalaanu wasifa mën nga koy defee d'une manière boo xam ne ñëpp dañuy wax ne bu dul yow kenn du ko def da ngay mujj dem ba famous ci loolu bu dee jàng alxuraan ak loo mën a def mën nga ci génne sa wërsëg wallahu yarzuqu man yasha bi xayri hisab le prophète nous a appris par Wadduha
ñu ñaane foofu wa layli iza saja ma wada'aka rabbuka ma qala. Et ça, c'est un message pour nous, que Dieu ne nous a pas oubliés. Hein? Ma wada'aka rabbuka ma qala. Wa lal akhiratu. Mais pas akhira, mais votre fin, la fin sera meilleure que le commencement, le début. Hein? La fin de vos actions serait meilleure que vos débuts. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa awa, wajadaka dalan fa hadda, wajadaka ha'ilan fa aghna. Yàlla mi ngi lay fàttali ni yow ci sa bopp jaar nga ci ay jaar-jaar yooyu yëpp, mais kenn fekku la fa mool fa fekk. Kon fa amal yatima fala taqhar, wa amma sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Donc nous devons être vraiment, comme ni ko yàlla waxee, nous devons être nit ñoo xam ne ñooy dimbale waat xeet bi. Ñun taalibe Baay ñun ñoo war a dimbale xeet yi, ñun ñoo war a dimbale nit ñi, ñun ñoo war a teral nit ñi, ñun ñoo war a gën a baax ci nit ñi, ñun ñoo war a jàppale nit ñi, keneen waruñu jàppale. On ne doit pas attendre des solutions de personne. Nous devons être la solution à tout le monde. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Machallah, merci beaucoup. Merci beaucoup. Man ku ma woo ci baay ma wuy si la Allah ya Allah Baramien TV yéen yéen a